état moo am prérogative waaye les plateformes tamit ñoom ñoo war a assurer la modération te am na sax pàcc régulation bu ñu mën a def les partis politiques y compris Pastef ñoo war a demaat ci l'école du parti ci formation waaye les citoyens aussi ñoo war a veiller ci loolu avec l'esprit critique pour mu wóor ne lépp di espace numérique bi ñu koy utiliser ci anam yi gën loolu bu ñu ko defee mën nañ ci fexe ba transformer l'espace numérique en agora moderne pacifié et intelligent waaye construire un espace de débat de confrontation d'idées jamais de destruction maanaam ni ma ko doon waxee sànq ñu fexe ba xarala yooyu yi nga xam ne ña ngi koy waxtaanee la cay jiitu nekk waxtaanu argument waxtaanu indi sa xalaat ma indi sama xalaat ñu waxtaan ba ku ci nekk jàpp li di jàpp wala ba ku ci nekk yay moroomam mu bañ a nekk ëttub yàqante ëttub weerante ëtt boo xam ni mën naa jur liy féewale aw askan wala li laal pas-pasu jàmbur yooyu noonu yépp nag ngir ñu moytu ko dafa laaj taxawaay bu wér boo xam ne état parti politique yi askan ci boppam ñoo ci war a taxaw kon mbokk yi dañuy tënk rek thème bi xam naa ne ñu bëri ni ñu naan moom day fan yépp waxul waa moom lan lay wax waa moom fu mu féete waa moom mbaadu dinañ xaar de dinañ gën a xaar de ndax paaka kenn ko jiitu ci mbaram am na ku war a wax te dina wax balaa fan yu ñëw li am solo ba am solo mooy réew mi jàmm rek a fi am li am solo ba am solo mooy réew mi Pastef moo koy doxal loolu la yàlla dogal li am solo ba am solo mooy ànd bi day wéy incha allahu rabbi am réew nag bu ñu ko yoree fekk ko fi ñu ko fekk du ñàkk léeg-léeg mu am rëg-rëg waaye la ci am solo mooy suñuy kilifa moo xam suñu kilifa ci politique président Ousmane Sonko suñu kilifa ci réew mi président Diomaye ba tey président premier ministre Ousmane Sonko fekkaat ko fa réewuñ mbir benn yoon que ni li tax lu ëpp juróom-ñetti fukki nit faatu ay junni nit dem ci kaso ñii ñàkk seen bakkan yaakaaru askan wi foor lool nit ñi di woote fu ne di jooy xam na ne loola weesaloon nañ ko seen jëmm yi xam na ne loola moo ëpp solo lépp waaye dafa fekk ni ànd moom ci dëgg rek day lalu léeg-léeg ñu taxaw jooyanti ko naan kii ba aller loin maintenant ça monte jooyanti ko ngir gën a mën a jëm fi ñu jëm ba yàgg naa ko wax ñun suñu adversaire ginnaaw ndóol yi ñu fekk ci réew mi suñu adversaire nekkul ci réew mi ndax réew mi par passé la dafa nekk ñooy pouvoir ñooy opposition loolu la yàlla dogal ñun suñu adversaire feneen la nekk
ñoo xam ne waat nañu ne projet de souveraineté bii ñu indi bu ñu ko réussir Afrique gi yëpp dinañ def ni ñun te loolu baaxul ci ñun ñi nga xam ne rongañu baadoolo yi rek mooy siin suñu cere dañuy dem Afrique di jël seeni ressources di jël seen alal di ko yóbbu bu Afrique yeewoo ba am ay leaders yu mel ni Ousmane Sonko musiba lay doon ci ñoom ñooñu nag lépp luñ mën a def dinañ ko def waaye li am solo ba am solo mooy ñun réeré wuñu ko benn yoon nit ñi ci réew te incha allahu rabbi jàmm rek kay am te réew mi dina dox te li ñu diglante ak askan wi nekk ci dinañ ko def te dinañu téye réew mi juróom fukki at bu soobee yàlla gën ngaa nit kon damay ñaan rek borom kurus yi doon ñaan nañ continuer di ñaan borom xel yu rafet yi doon wax nañ continuer di wax ndax loolu mooy jàmm réew mi seenu ànd ak jàmm réew mi dañoo liyoo dañoo fasanti ko te amuñu droit nag échouer amuñu droit décevoir askan wi moo tax lépp lu ci lënd wala lépp lu ci jafe-jafe dinañ ko jooyante insha allahu rabbi ànd defar réew mi ba li ñëpp bokk ñëpp jot ñëpp lu ñu ko yaakaar bi ñu am mu bañ a tas li ñu ñaan rek mooy ñu continuer di liggéeyal parti bi bañ a perte temps ci yenn futilité yi man noonu laa koy tuddee wala ci loo xam ne yëpp keneen la suñu yoon nekku ci nañu focus ci lu ñu moom parti bi war naa mën a mel noo xam ni bu coalition internationale amoon sax bu ñëwee fii Pastef mooy dogal loolu moo am solo te loolu nag liggéey la laaj sensibilisation la laaj fësal liggéeyu jëwriñ yi la laaj ak directeur yi toog kon mbokk yi dañuy sant rek mboolem ñi nga xam ne encore une fois fekk nañ ci mais particulièrement JPS mi Madiaw ak équipe am ndax lu ñu mel lu am solo la loo xam ne yeneen JPS yépp nañu continuer di ko def ndax gis nañ ñu ko def ba pare ci yeneen département wala yeneen commune waaye JPS mooy fer de lance projet bi te ñoom ak lu mën di xew ñoom focus nañu ci liggéeyal parti bi ci doon bouclier wu parti bi bouclier wu leaderu parti bi et c'est ça l'essentiel bu leen kenn détourné ci leneen bu leen kenn détourné ci leneen Pastef du parti boo xam ne day utiliser jeunesse am comme chair à canon comme ngir xeex comme nañ ko daan defe déedéet day ànd ak jeunesse bi bii xeex da ciy ànd ak jeunesse bi bii gouverner da ciy ànd ak jeunesse bi et je pense que loolu yëpp mën nañ cee teg seen bët donc cette jeunesse là bu mag ñi demee sax ba ñun ñu nar a def loo xam ne àndut ak projet bi yéen wéy leen focus ci projet bi delloo suñu ndax projet bii ni ñu ko nasee ba fii ak li ci jot a xew lépp ak ñi ci faatu ñépp na ma ko waxee woon ci sama émission bu mujj billaahi lazi képp ku ko trahir daa ko ci ak koo mën a doon ndax mbiru yàlla la kon nag dañuy gëm ni ñun ñëpp dañoo bëgg mu baax gis-gis yi mën na wuute profil yi mën na wuute doxalin yi mën na wuute waaye bu ñu perdre mukk de vue l'essentiel mooy ce projet pour un Sénégal souverain juste et prospère nekk li nga xamante ne nii mooy saa su nekk li ñuy teg suñu kanam comme miroir et que action bu ñuy posé ñu bañ a perdre de vue que ne ce projet là non seulement dañ ko war a réussir pour le Sénégal mais dañ ko war a réussir pour l'Afrique
ñoo ngi leen di sant di leen gërëm salaamaaleykum wa rahmatullah